dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen tàmmul seen bopp AGT News yéenekaay yépp daanaka ñu ngi dellu si ci waxtaan yi nu ubbi démb jëm ci wàllu yoon Les Échos ne yoon kay la ñuy àtte la justice à la barre le journal bi wax ne jam ñaaju démb waxtaane nañ fa coppite ñu war a indi ci wàllu yoon muy réforme et modernisation de la justice. Président de la République Bassirou Diomaye Faye ma ubbi waxtaan wa yéenekaay bi yeggee nanuy kàddoom ne la mu fa wax mooy na ñépp ànd liggéey ñépp itam dugal ci seen loxo muy démarche participative loola képp nee na moo war a jiite liggéey bi ñu sumb. journal bi ne liggéey booba ñetti commission ñoo koy def daanu itam sëgg ci juróom-ñeenti thématique maanaam juróom-ñeenti ponk yoo xam ne jubluwaay bi mooy jubbanti justice laas ne ci juróom-ñetti fan nag la ñu war a def loolu 8 jours pour convaincre le journal bi wax ci xëtam gu njëkk xët gu njëkku l'observateur ñu ñuy xamal ne président Bassirou Diomaye Faye li mu bëgg ci yoon mooy jubbanti ko waaye nee na jubbanti googa nañu moytu tabax ko ci république des juges maanaam justice boo xam ne ay juge képp ñoo koy ŋànk tribune la mu dégg ca kàddu président Bassirou Diomaye Faye yooya mooy politiciens yi ñooy wéy di teg loxo ci justice yéenekaay bi ne jam ñaaju démb nag waxtaan ci wàllu justice dongu xew fa woon ndax Cheikh Bara Ndiaye jàppante na fa ak Bamba Kassé jàppante gu méttee métti chroniqueur bi yéenekaay bi ne dafa ñaawlu taxawaayu taskatu xibaar bi professeur Amsatou Sow Sidibé moom ca Vox Populi di rafetlu waxtaan gi ñu def ci wàllu yoon mu ne lu jot sëkk la ñu def ko ndax yeggoon nañu ci daanaka sëy bu tas diggante justice ak citoyen yi yéenekaay booba yi ñëw ci liggéey booba ñu sumb te du doon lu yomb mu tuddee ko lourde chirurgie esthétique pour dame justice journal bi ne justice booba lañ ca jotoon a def ci atum 2018 président Bassirou Diomaye Faye def koo jéggi rëdd yoon yu bees bokk na ci lim sàkku mooy ñu xool justice fam amee dooleeg fam ko néewee waaye it lépp luy saafara ci jafe-jafe yiñ ciy jànkonteel jubluwaay bi nee na du lenn lu dul fexe am coppite gu mucc ayib coppite googa nag mu ne nanu ci moytu def république des juges tax su boobaa wàllum démocratie ci boppam moo nar a sooxe Aminata Touré ca booba lépp journal naan waaye daa mel ni sénégalais yépp ñoo ànd di sàkku ñu xaajale politique ak justice ñu bañ di jëfandikoo justice ngir xeexante ca 24 heures moom Aminata Touré mu ne président Bassirou Diomaye Faye li nu ko teg yépp xalaatu ko teg keneen leneen lu xew ca ndaje mooma source a yeggee ñu ko mooy Ousmane Chimère Diouf mi jiite magistrat yu Sénégal yéene cabinet ba ñu sumbee liggéey ba ca lañu ko tàgge soxnaam moom jiital union des magistrats du Sénégal yéene cabinet loolaa waral mu jógee ca ndaje ma jubal Thiès waaye loola teewut liggéey ba wéy ci kilifteefu président Bassirou Diomaye Faye Diomaye mooma ca Dakar Presse naan ndaje may jubluwuñ ci xool ana ku def ak ku deful ana kuy coupable ci wàllu justice ak jafe-jafe yiñ ci am jubluwaay bi mooy fexee jubbanti ca la solo it mu ne nanu moytu ab procès en inquisition maanaam teg justice beeg jafe-jafe di xool kuñ cay tuumaal nañu ko càmbar xool la cay gàkk-gàkk ñu seppi ko jubbanti lépp liggéeyub jubbanti booba yéene kaay bi ne danañu ko amal li ko dalee démb ñaar fukki fan ak juróom-ñetti weeru mai ba ñeenti fan weeru juin réew mi quotidien ne liggéey yooye bu sottee président Bassirou Diomaye Faye réforme yu pragmatique la bëgg coppite yu mucc ayib coppite yoo xam ne président Bassirou Diomaye Faye nee na warta bàyyi benn pàcc ci wàllu yoon l'info ne yoon kay fi mu ne moom la nuy ndëppal ca jam ñaajo journal bi ne dañu koy càmbar cat ba cat moom justice Guy Marius Sagna la mu bëgg nii coppite ca booba lépp justice yéene kaay bi ne mooy ñu dépénaliser diffamation ak saaga maanaam ku ko def te dum kaso bañ la caa fekk waaye bu ñu lay daan ñu daan la ci sa poos maanaam xeetu alamaan ak yu ni mel ñu fekkati ko moom Guy Marius Sagna ca Vox Populi mu ne jubluwaayu liggéey bi du lenn lu dul fexe justice doon lu juste maanaam yoon tegu ci yoon ñu di ko it joxe ci yoon président Bassirou Diomaye Faye naan li nu bëgg mooy interroger suñu système judiciaire professeur Babacar Gueye miy doxal liggéey bi ne ñépp ci war a joxe seen kàddu kenn waru cee des ginnaaw point actu ne waaye président Bassirou Diomaye Faye ñim gën a bëgg a dégg mooy askan wi ci boppam ca booba lépp yéene kaay mu ne looloo tax ñu taxawal plateforme jubbanti ngir ku ne mën a wax sa xalaat ci yoon ni nga ko giseek la nga cay xaar yéenekaay bi mel na ñu naan ñu xaarul woon gis nañu leen fa muy Moustapha Niass Aminata Mbengue Ndiaye ak Oumar Youm Lamine Thiam bu PDS it journal ba ne ma nga fa woon ña fa teewutoon nag yéenekaay bi ne Idrissa Seck la Ousmane Sonko Bougane Gueye Dany Khalifa Sall ak ñeneen Khalifa Sall ak Ousmane Sonko mooma lañu fekk ci xët gu njëkku enquête yéenekaay bi tudd fa guerre des égos diggante Pastef ak Taxawu Sénégal ci gëtu journal bi ñaari kuréel yooyu dañoo mel ne ñu gis seen bopp ku ne jéem a yëkkati ko yéenekaay bi ne seen diggante booba dafa jugee ci lu rafet ñëw ci lu wexaat waaye élection législative yi ñu dëgmal mën naa doon lu leen di jagale booba jamono Les Échos mel ni ku naan Bah Diakhaté ngay gën a sori liberté yéeni cabinet démb lañu ko génnee ci kaso ba ngir pelante bu bees bu tegu ci kawam pelantub Ababacar Mbuub bu ànd sàmm jikkoy waaye Les Échos ne Bah Diakhaté lànk tontu enquêteurs yi la def démb ndax nee na loola ñu koy laaj di ko toppee atum 2022 la woon kon amnistie bi jaar na fa fomp lépp source a ne Bah Diakhaté kay deedeelu la doon def démb ca kanam enquêteurs yi laas ne waaye loola teewul defati nañ ko ci garde à vue te daanu ko defeere waat ca kanam procureur
procureur. booba lépp journal yégal ñu itam ne général Kandé mi jiite woon armée de terre exilé nañ ko exil booba nag di yóbbu gën a ko yóbbu feneen yéenekaay bi ne jur nay wax yi sew. bés bi le jour ne wax jooja la ko indi mooy li nu ko tabb moom général Kandé attaché militaire ca New Delhi ca Inde. fii ci Sénégal nag ci bopp armée de terre ki ko fi wuutu bés bi ne mooy général Maguette Ndiaye. moom général Kandé le quotidien bu Madiambal Diagne ne gannaaw ba nu ko exilé nag rebelu na maanaam fippu na ambassade bu Sénégal ca Inde la nu ko yóbbu. waaye booba décret bu ko fal daf koo fas yéene songu. Abbas Fall ca booba lépp journal songu maître Oumar Youm ci kàddu yi mu fi yëkkati jëm ci offense au chef de l'état ak homosexualité di mbiram borom ñaari tur yi turam ak bu way juru góoram daanaka jugut ci gémmiñ ñu bari démb ba tey muy doomi Mansour Faye ji yéenekaay bi di Les Échos ak yeneen dikk ci mbir mi dox digganteem ak ay takk der di ay policiers yuñ ne daf leen a ger agent yee nag ñoom relevé nañu leen te ña nga ca salle de discipline jamono ji. bés bi le jour ne police wax na ay dëggam ci moomaleb mbir waxi ñaar fukki million ak benn la ñuy wax ak extorsion de fonds ñaari policiers yooyu nag yéenekaay bi ne 300 000 la leen Aïssatou Faye jox waaye mayu leen ko. direction générale bu police jàpp ne lu garaaw a garaaw la ñaari agent yooyu yéenekaay bi ne loolaa waral ñu relevé leen. waxtu woowa la nu libération di yeggee di tukkee ci mbiram Doro Gueye mi ñuy defeere tey ci suba. journal bi ne ñetti chèque sans provision maanaam chèque yoo xam ne dañu koo joxe te compte ban ko waroon a jëlee amut xaalis ak i faux plan yu cadastre yéenekaay bi ne dooleeku na ci dossier bi yéenekaay bi ne ña ngay waxtaan nag ngir xool naka la ñuy def ba déggoo am ci diggante ña sekk moomaleb mbir waxtaan ba déggoo it yéenekaay bi ne moom la njiital CDC caisse des dépôts et consignation Fadilou Keita doon jéem a def ci mbir mi soxal scandale foncier ba fa jug journal bi ne ka Fadilou Keita doon waxtaanan ngir bëgg am ak moom déggoo mooy Mohamed Silla mi dig déglu démb gannaaw pelentub njiital CDC waaye lataa boobale pelent journal ba ne Fadilou Keita jéem na lu ne ngir am déggoog Mohamed Silla mi yéenekaay bi ne doxalut benn marché ñetti milliards bu ko CDC jox Cheikh Issa Sall ma ñu tudd ca mbiram luubal suuf googa yéenekaay bi ne jokkoo na ca ak avocat maître El Hadj Diouf tey jii ci suba dana porter plainte démb ca Diamniadio l'info ne Pape Djibril Fall ba ñu ko laajee ci jéego yi président Bassirou Diomaye Faye njëkk a teg nee na jéego yi dal xel la booba jamono yor bi duñu yeggeelu tey xel ci mbiram élève bi di Ami Niang réeroon ay mbokkam diggante Dalifort ak Mariste yéenekaay bi ne sigi coor la feeñe démb waxtu woowu wiiw sport di ñu yëgal ne sunu gayndee jigéen yi am lu yees ñaar fukki at tey jii lañuy jongante final UFOA ak waa Guinée Bissau bu 19h jotee yéenekaay bi ne gaynde yooye nag yoroon raaya gi dañoo fas yéene def seen kéemtalaay kàttan ba des ak moom ñu des ci wàllu tàggat yaram ak stade mi nu yëgal gaynde yi war a ñëw ñeer regroupement bi soxal jongante week RDC journal bi ne Sadio Coulibaly ñu ngi leen di séentu le 2 Lamine Camara le 3 juin njëgu billet yi soxal boobaleb jongante buy am ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio Les Échos ne mi ngi ci diggante ñaar téeméer ak fanweeri junni ci enquête booba jamono Amir Abdou tàmbali derbi bi ñeel jongante war a dox diggante Sénégal ak Mauritanie boobaleb journal dellu Diamniadio wax ci teewaayu Clédor Sène ca ndaje mañ doon jagleel wàllu justice indiwaatee noona jafe-jafe ñi am lante woon ak yoon am ngir bokkaat ci askan wi gisaat ci seen bopp waaye itam ñu noppi di leen joxoñ Les Échos moom ki mu joxoñ mooy Ousmane Sonko ci ñàkkateewam démb ca waxtaan yenu jagleel wàllu justice yéenekaay bi ne absence remarqué ak injustifié bu Ousmane Sonko booba faaw ñu wax ko amut lenn ci gëtu yéenekaay bi lu mën a layal ñàkkateewuk Ousmane Sonko mooma démb ca Diamniadio foofa la ñuy taxaw ñun tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.